waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. jërë ngeen jëf ami internet yi maa ngi leen di nuyu di am mbégte di jàkkaarloo ak yéen nee naa leen à chaque fois li leen neex ak li leen bëgg moo ñu fi tax a toog ba tax na nag tey fii maa ngi yoof si benn studio ñëw seet si ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté mii naanaam Coly Fadrick di bay waaram si li mu nekk di liggéey marqué empreinte am ñëpp xam nañ ko waaye nag damay bàyyi ngeen zoom ko mu nuyu mbokk internet yi mi Bibiche nuyu naa la. fay naa la maa ngi lay nuyu waa. di nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal ñëpp sax waaw maa ngi nuyu ñëpp waa réew mi. Bibiche macha allah tey dama gis Bibiche benn new look bu bees Bibiche bu bees tàkk laa gis tey. ah parce que nit ki moom soo gisee dafa changé rek am na lu ko changé en fait man léegi dama am staff bu baax comprendre nga ba nga xamante ni dañ naa ma defal lii bàyyi lii. te ñoom duñ ma digal lu bon en fait duñ ma dugal ci lu bon donc man musuma xam ni sax que ni war naa mën di répéter waaw gis ngeen ma soo leen ma gisee ngeen xam ne fii sama bërëbu liggéeyukaay la en fait da ngeen maa fekkoon ni ma doon répéter may doog a pare répéter ngeen baal ma nag ci retard bi ndax parce que xam nga rek musiciens yi mooy loolu. da nga leen di wax heure bii ju koy sénégalais. macha allah Bibiche dama gis Bibiche bu bees tàkk Bibiche bu màgg na ci comportement am màgg si solinam màgg si liggéeyam Bibiche kan moo nekk si ginnaaw. parce que dama am ay staff yu am doole yu ma bëgg loolu bëgg ma egg foofu sore te incha allah dinaa fa egg ndax gëm naa sama bopp. te luñ naan nit mooy changé nit en fait ñoom changé nañ ma ba ma yëg ni changé nañ ma donc man. lépp lu ma def ñoo ma ko defloo ci réew mi fu mu toll nii ñoo may wax heure bu may tëdd comprendre ñoo may wax lu may sol ñoo may wax li ngay def heure de répétition yooyu yëpp waa kay kon donc damay sant yàlla. man dama jàpp ni effet jëkkër bi la. effet jëkkër bi la. Bibiche am na wala amul gars yi wax nañ ko de pour man si li ma jàpp man dama ne est-ce que du jëkkër ji moo tax Bibiche gën a mool. non dinañ ci wax mais que ni en tout cas daal am na ay entourage yu baax sax ya nga xamante ne ñu ngi may jàppale ñu ngi may encouragé ma am samay musiciens macha allah tubaarikàllaa ñu mën ñoom tamit di ma jàppale ci côté bu nekk waa ay kilifa yu mag nag di ma entouré donc kon lépp lu ma fi defoon lu ñaaw rek ak la nga xamante ne bëgguma sax di ci wax mais dootul amati ndax parce que tollootuma niveau ya nga xamante ni damay def la nga xamante ne dama daan ko def damay tàllal rek di avancer rek incha allah rabbi. ñu ñëw ci li nga wax léegi nee nga lépp lu ma fi defoon si lu ñaaw gisoon nañu temps yee nga def benn clip mu def la toile dëkk bi yëpp di kaas ak comportement bi ak solo bi nga solu bi génn di jéggalu mun nañ ñëw ci foofu. c'est que boobu samay entourage ñoo baaxul te yàlla dafa def ni léegi samay entourage léegi dañ may wax dëgg. lu may avancé loo rek la ñuy xool la nga xamante ne moo may avancé loo donc dama lay wax léegi Bibiche dafa changé maa ngi ci beneen level lu ma passé sax bëgguma ko wax lu nekk sama kanam rek mais loolu dama jum dootul amati. maanaam entourage bi la yoroon moo baaxu woon looloo waroon nga daan def ay fautes. waa mais ins bi loxo yu ma nekk dafa baax. loxo yi nga nekkoon baaxul. Bibiche macha allah gis nañu aussi. temps yee nga def ñu des gis benn vidéo boo xamante ne dafa fuité Bibiche daal di lal sajaaram di julli. non fii dañ naan diine ak jamono l'apparence est trompeuse nit kenn bu mu ko gisé man donc mën naa def lu may def bëgg musique du genre yooyu ka fooree mais que ni man damay julli waa di ñaanal sama yaay waa
xam naa lu ma war ci sama religion bu baax a baax sax waaw xam naa tamit famille bi ma bokk xam naa man may kan donc ñu ma xamul ñoo may waxal mais ku ma xam waxtaan ak man dina xam man may kan. Bibiche ma ñëw foofu da nga tudd partie bi sensible muy sa yaay tey jii amaana sa diggante sa yaay làkku na yal na ko yàlla yërëm su sedd si kawam tey di Bibiche bu dégg yi koy metti yëpp di dégg li nga koy waxal yëpp tey mu waroon am yaayam si wetam Bibiche loolu nu mu lay def. non bàyyi loolu rek ndax parce que man bëgguma en fait di wax ci sama yaay ndax parce que sama xol day tooy. comprendre te su tooyee damay jooy te su ma jooyee dootuma mën a ti wax lu ma bëgg a wax en fait wala loo leen may laaj. ba tax na daal mënoo wax si sa yaay. kooku fi mu tëdd yàlla na ko yàlla xaaree àjjana loolu laa ci mën wax. yan anecdote nga dund loo xamante ni doo ko fàtte des fois da ngay toog sa xel nga koy xalaat sa xel di ñëw ci moom. pour sama yaay wala pour sama musique. pour moom yéen ñaar loo leen dund. bàyyi foofu waay bul laal foofu nañ wax si leneen moo gën xam naa li ma la wax. macha allah Bibiche ñu ñëw fekk aussi ngay def live performance Bibiche day waaj clip Bibiche ku xam-xam ni clip dafa metti ku xam-xam ni nekk studio dafa metti Bibiche kan moo nekk ci ginnaawam ndax laaj na côté ay moyens ak côté financement laaj na xaalis bu bëri. bañaa laaj xaalis bu bari waaw donc ñoom ñu ngi may jàppale en fait waaw ñu ngi may jàppale ñu ngi may dooleel. kan moo lay jàppale. sama waa staff en plus sama mag tamit sama staff la bokk mais ñeneen ñi mënuma koo wax. da nga bañ ko la catu. cat laay ba xam nga cat dafa gaaw te dafa miis moo tax. maanaam Bibiche instant yi moom dafa nekk ci ruqam rek di liggéey mais mënoo goo wax ku lay jàppale ak kan moo war a nekk si ginnaaw mais da nga bokk ci label de production wala. donc man bokkuma ci label sama yoonu bopp laa jël taal la rek avancé amul jaar de koñ. ak sa ay nit. ak samay nit sama waa staff. ak samay musiciens ñu mën lool. maanaam mun nañu waaj lu bees tàkk loo xamante ne Bibiche war na ko indi album la wala ay single. donc nañ xaar lu bari ci man su jotee rek te day am incha allah ndax en fait am na yu ma war a génne léegi nii rek incha allah donc sénégalais dinañ ko gisal seen bopp réew mi kon dinañ ko gisal seen bopp te donc war naa def ay tournée waa international war naa def tournée mais en fait dafa am kii ya nga xamante ni jubooguñu comprendre loola tax ay dëkk ya nga xamante ni jubooguñu waaw. Bibiche ñoo ngi nekk ci màggal di waaj màggal gis nga àdduna bi ñëpp a ngi préparé pour dem Touba daaw ñu gis Bibiche dafa génn clip mais ren gis ñu Bibiche génn clip si màggal gi. en fait daaw génnewuma clip sax de dama bokkoon ci clip en fait mais que ni lu may wax si màggal bi mooy que ni oto yi nañ daw nànk te xool lu ñuy def ñu yor moto nag di daw nañ sol casque. comprendre te ñu xool bu baax lu ñuy dawal ndax parce que ay doomu aadama la ñuy yàpp comprendre waaw te maa ngi ñaan yàlla képp ku dem màggal lépp loo fa ñaan yàlla nangul la ko ci barki borom màggal gi. Bibiche mi am na ñoo xamante ne dañuy dem sama genre gi def perruque def xef def pose ongle dañuy fay nekk ba màggal gi jeex doo leen gis sax ñu julli tey jii Bibiche tam loo mën a wax si loolu en tant que porteur de voix. ah yàlla xol lay fay comprendre nga yàlla moom xol lay jugé nit ñooñ xëy na loolu moo leen neex. Bibiche ñu ñëw ci actualité ndax duñu toog te duñu waxtaanee jamono ñu toll nii actualité day am loo xam ne day xew à chaque fois ñu gis kaaw Mia Guissé bi ak jëkkëram coow li bëri loolu si diggante moom ak si jëkkëram tey jii en tant que jigéen Bibiche lan la gisee loolu en tant que aussi artiste parce que Mia Guissé sa moroomu artiste la. donc man duma défilé sax TikTok lu bari ndax duma am jot bi damay nekk ci sama liggéey loolu moom xawma ci dara en fait comprendre nga man maa ngi sama yoon maa ngi sama liggéey maa ngi répété maa ngi nekk studio am na yu bees tàkk yi ma nar a génne di ngeen gis beneen Bibiche incha allah mais véewu jàmbur moom non bëgguma ci di dugg en fait na xawma ci dara sax damay dégg rek ñin ñi di wax. mën nañu mën a xaar Bibiche def benn featuring ak Mia pourquoi pas ak yeneen artistes yi. incha allah gëm naa sama bopp te incha allahu rabbin
yàlla dina ko def maa la ko waxee fii dinaa egg fa sori incha allahu rabbi. Bibiche dañ ko daan gis tout le temps si TikTok bi des fois ñu gis ay vidéo gars yi partagé ko Bibiche réseaux sociaux nekk lu doy waar li ma lay wax xam nga ko parce que si nga nekk si laa nekk tey jii loo gisee réseaux sociaux yi yàqante bi ci biir réseaux sociaux yi laayvante bi si biir réseaux sociaux yi. non ñooñu dañoo am jot rek en fait loolu jot la. comprendre waa kay loolu laa ci mën wax. maanaam Bibiche nekkatul foofu man daal Bibiche daf ma neex daal Omar ak Saliou Bibiche daal nee na kii la woote maturité. la Bibiche en fait ñooñu sax ci jëmmi boobu ñooñu sax seen fiil yi ñooy laalante. dama réew. waaw xam naa loolu. waaw man nag aw ma jot. ñooñu donc seen fiil yi ñooy laalante comprendre nga. seen disjoncteurs yi ñoo wekkeeku en fait te dañoo am jot man aw ma jot. waaw kay loolu laa bëgg a dégg. ban conseil ngay jox sa nawle artistes yi nga xamante ni da ngeen toll génération nekk ci liggéey bi di bay seen waar parce que Bibiche bi ma gis moom dafa mature leneen la indi teg. waaw ñooñ nañ gëm rek gëm seen bopp yàlla baax na. te ñu gumba tëxlu. xam ne nit ki moom soo nekkee ci dara foog ñin ñi wax. comprendre nga. waaw soo déggul ñin ñi wax nga ne nga yow ci jëmmi boppam. danga naan waa lii lan la nii comprendre donc buñ découragé nañ am fulla am jom gumba tëx lu nekk ci seen yoon waa bu leen dara découragé loo en fait am na si ñoo xamante ne dañ naan boo leen bëggee buzz wala gars yi fàttaleen wala ngeen bañ fay da ngeen di génne lu doy waar coow lu bëri ngeen toogaat seen rukk man waxuma ko de non loolu passé na man duma def loolu en fait man rek buzz la da ngay laaj Bibiche rek buzz la donc man en fait nekkuma sax si yooyu le passé c'est le passé le présent c'est le présent le futur c'est le futur nañ wax ci présent bi fii lu xew tey ak luy xew suba en fait. waaw tey ñu ñëw ci loolu projet Bibiche yi lan mooy xew tey ak lan mooy xew suba. incha allah donc surprise moo dàkk lépp nañ xaar lu bëri bëri. te donc bëgg na def sama album. war naa ko def te commencé naa ko sax donc décembre incha allah dinaa génne sama album dinaa ko lancé. ama loolu exclusivité boobu maa ko moom de maa ko fi njëkk am album Bibiche nga wax de waxuma la single album nga wax. lu leer déggoo ma de 20 morceaux laay laal en fait waaw. 20. kañ nga wax lay génn. kañ nga wax lay génn. ñaar fukk laay laal ñaar fukk. léegi kañ lay génn. kañ lay génn décembre incha allah jàppaguñu dat. wax nañu mën a xaar aussi ay Bibiche di def ay soirée ci boîte de nuit pourquoi pas fan si di ñëw di bëgg. lu leer ñu ngi koy préparer sax. am na rek yu ma war a jouer mais dañuy bàyyi ba single bi génn. album nga ma wax de bu fi tudd single. non en fait balaa ngay génne album da ngay génne single ñamal sénégalais ñoo xam yow changé nga en fait. teaser comprendre nga. ba teaser bi génn. ma commencé nag di tëgg incha allah. am nañu préparé te sénégalais dinañ ko gisal seen bopp. mais album bi moom day ñëw c'est forcé te commencé nañ ko. dal seen kaw. sa concurrent yi bëri na de. dama leen di caw xiir bi. gën leen a nekk xale. gën leen réew. parce que wax nga ma léegi ni da nga réew. man loolu moo ma neex si yow. loolu nga da nga imposé sa bopp ne dama réew. ëpp leen foo ko teg Bibiche. man dama réew dama xam ne dama réew te dama am feeling. ci mim réew Sénégal kenn ëpp ma feeling. looy tëjee émission bi Bibiche waxtaan bi neex na. donc lu may tëjee émission bi sama yaay yàlla na ko yàlla xaari àjjana. comprendre nga. sama papa yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu fekkee sama njariñ. sama mag ji yaa maa ngi koy sant ndax mi ngi may jàppale fu nekk. kenn du moom ci man. waa borom kaay mool mi yaa kenn du moom. sama staff maa ngi leen di sant di leen gërëm kenn du ñoom. waa dañoo ñun nag dañoo dëgër. dëgër kër la ñoo ngi nii taxaw di sot. laay dañuy sot ba mu baax sama staff dañuy sot samay musiciens di sot waay. maa ngi leen di remercier donc man kontaan naa ci ñoom. waa kontaan naa sama xol bég na ci ñoom. waa Dakar Médina TV ak Teranga Actu ñu xanaa di ñu remercier Bibiche ak man mii toog. donc maa ngi leen di xew di may tudd ba. donc maa ngi leen di remercier. comprendre waa Médina Artic. Médina TV. Médina TV maa ngi leen di remercier. Teranga Actu.
Teranga Art maa ngi leen remercier je vous aime bëgg naa leen taal. merci beaucoup Bibi. ok ciao.